ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne bu am. alhamdulillahi rabbil alamin alayhi tawakkaltu wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا. mbokki jullit yi mbokk yi fi teew ginnaaw bu ñu santee sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di tàmbalee nuyoo bi ak ziar bi ci kilifa yi teew ci jotaay bi jiital ci ñoom njabootu Sëñ Tuubaa bi yëpp gis nañu fi Sëriñ Jili Abdul Xaadir waaye di ci teg njabootu Sëñ Masamba Diop Sam jiital ci ñoom kilifa gu baax gële ci kër gi muy Sëñ Abdou Rahim ñaan yàlla yokk wéram yokk itam aw fanam ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mottali ko ak mbooleem njaboot bi ak taalibe yëpp noonu la ñuy nuyoo njaboot tamit mbooleem lu askanoo ci Sëñ Masamba ca teew ci bis bi rek ñu ngi lay nuyu di nuyu taalibe yi bàyyi Sëñ Baara Jóob mi nga xam ni wala si dañuy wax ni tàgge bu ne am na jàppal diw bisub lislaam la bisub yoon wi la waaye ci moom la ko yàlla jaarale ko yàlla jaarale ci moom nag ci la ñuy profité di ko nuyu di jot itam ak cantam yi Sëñ Abdou Rahim bi waajuram ak fu kilifa bàyyi koo ñëw ci bis bi waaye itam fu ab taalibe bàyyi koo mbaa ab jullit ñëw teewe si bis bi nag dafa bokk ci bis yi mooy bisub ñaanal sunu mbokki jullit yi jiitu bisub ñaanal way dawal yi bis la boo xam ne ku ne am nga ci wàll ndax bu la fekkee ci kaw suuf it bis dana ñëw mu fekk la ci biir suuf kon bis la boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk ñi jiitu ñu jagleel leen ko waaye ñun ñuy topp ci ñoom itam ñu bàyyi xel ni lu yàgg-yàgg danañ tëdd fee ñee tëdd ñii dund taxawu bis bi kon loola dana nu soññ ci sellal ko ndax bis boo fa tëddee da nga bëgg ñu la koy defal sellalal la ko ndax ala kulli xarit du mënta ñàkk ndax sunu borom dafa bind faatu ba noppi door a bind dund xalaxal mawta wal xayaata loolu waral na jullit yi ci gox bi ñëpp di daje fii juróomi fan yu nekk
di def ñaan gi di ko yéene way dawlu yi yéene ko way dawlu yi itam tekkiwut ni du ñun way dawlu lañ waaye ay way dawlu la ñu mujj doon ndax bokk na ci booy dugg ci armeel yi ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ni booy dugg ay armeel na nga ko ñaan bokk na ca boo ne assalaamu aleykum diyaaru xawmil mu'miniin te biir ñaan nga da nga ca wax ni antum saabixuuna wa inna insha allahu bihim laa'iquun yéen a ngi ni jiitu bi waaye fas yàlla ñu ngi topp ci yéen am na ñoo xam ni waxtu yi daaw ñi ngi woon fii bokk ak ñun ñaanu koy daw li ci ñu ngi tëdd dee tey kon ku ne rek bis bi sa bis la bisu kuy dund la bisu ku fi jóge la bokk na itam ci waajal sa get ndax kenn ku jële ci ñun fi tollu ñu ne ko waaw yow mu yàlla yónni fitna jooju kañ lay ñëw ak bu ñëwee ñu ciy mucce mu ne iza ra'aytumu nnaasa marajat uhuduhum wa xaffat amaanatuhum wa kaanu hakada mu yëkkati ay baaraamam ak xale ni bis bu nit ñi demee ba kóllëre jeex lu waay wax tey mën taa génn suba koo diggeel war ko koo waxtaanal fen ko yonent bi nee na bu ngeen ko gisee ci jamono rek jàpp leen ni fitna ju mag jàngoo ñu ne ko wax léegi nit ñi at bi ci tayam kóllëre zéro war ni kat ci biir nit ñi loo wax ak nit ki doo ko def koo waxtaanal fen ko loo seq nit ki war ko fitna jooju bu ñëwee nu ñu defa mucc ci sallallahu alayhi wa sallam ni Amr ibn As alzim baytaka benn toogal sa kër maanaam lu sa yoon nekkul bi tamit kon toll na ci jamono jooju alzim baytaka boo bëggee mucc ci fitna jooja toogal sa kër maanaam gàttal sa tànk rek la ko wax wam nag alayka lisaanaka téyel saw làmmiñ lu taw bari bari boo ciy dugg na nga xam nañ ciy duggee ngir génnukaay la waxus maa taarif yonente bi ne ne ko boo demee loo xam na nga ko wax wa def maa tànk loo xamul bu ko wax waa léegi bi amril xaasati wa tax anka amral ama lii rek ko yonent bi digal bu boobaa fu mbooloom jullit yi jëm fu nit ñu baax ne dem jëm fa te wattandi ko coow yaag fa njëmi nit ñi ci dudul loola moo tax bu ñu accès ci jamono ji mel noonu gis boobu day am solo lool Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nekk li lu mel noonu mu ne ku ñuy wax al-Hars ibn Umayr musta toog ci yonent bi ni ko boo guddeew fan de bu la yàlla guddaloonu fan da nga fekk jamono joo xam ne jamono ju doy waar la yonent bi daal mel ni suñu jamono ji la doon la gisoon mu ni ko bokk na ci doy waaram jamono jooja buñ ca àggee kasiirun xutabaa'uhu xaliilun ulamaa'uhu jamono joo xam ne ñëpp ay waxkat la ñu doon ñëpp ay xutabaa'u la ñu doon waaye ak ay néew ñu xam la ñuy wax jamono joo xam ne ku xam wax ku xamul wax jamonoy wax kasiirun xutabaa'uhu xaliilun ulamaa'uhu ñëpp ay doon ay waxkat ci misaal bu football taxawee ñëpp doon ay entraîneur koo ci waxal mu nekk koo xam ne day mel ni dafa jàng football ba rafetee. saa bu diine ji ñëwee ku lay wax bu àdduna ñëwee ku lay wax kon kasiirun xutabaa'uhu xaliilun ulamaa waaye nee na la ca doy waar mooy kenn ku cay wax loo xam duñ ci wala ñi ci ëpp la ñuy wax duñ ko xam. jamono jooju day bare ñuy laaj néew ñuy doxe alxawa fii xaayidul ilm li ci gën a doy waar mu ne bu boobaa xam-xam danaan gàdd taxaw bànneex wammat ko
maanaam ki la ëpp xam-xam moo la gën a dàq waxee ci bakkanam alxawaa fii xaaidul ilmi. Omar ni ko wa mataa zaaka ya rasulullah loolu kañ lay doon yow yàlla yónni kañ la loolu mu ne ko isa mu kumiyati salaat buñ demee ba gaa yi dootuñu julli buñ demee ba gaa yi sàggane julli lool sàggane julli wa qabilati rasha ku leen jar ñu nangu ko wa yubaawu diini bi aradin yasirin min ad-dunya seen diine jëlalul seen dara loo leen dox ci xaalis ñu jaay la ko bant bi ni ko nii de lay demee waaye nag bu boobaa fan najaaw way ak su mën najaaw dawal bu boobaa ñaanal yàlla sax bu jamono jooju moom la fa fekk. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp jàngale na jamono jàngale jamono jeneen ku xamul maanaam ku topp bakkanam fi ne waaye lu lislaam jàngalewul amul. jamonoy lëndëm jamonoy bew jamonoy soxlu dëgg nga xam ne waxkatub dëgg bu nekk day wét lool waxkatub caaxaan bu ne mbooloo mu wër ko luñ am attan ko koo jox ngir caaxaanal waaye hada samaanu alladi kunna nuawiruhu fi xawlin ka abin wa fi xawlin wa suuf Abdoulaye Moussa yoon bi daanaka wax ne jamono jooju ma lay wax ne dëkk biir suuf moo ëpp ñi dëkk biir suuf ñoo ëpp sens ñu ne ci kaw ndax dëgg du fa am. kon mbokk yi mën ngeen a xaar deuxième pàcc bi ci waxtaan wu am solo wi Oustaz Sall waxtaan incha allahu rabbi ñoo ngi leen di dugalal léegi ci kanam àggale waxtaan wi ci fi nga xam ne tey mooy bis bi ñuy defal way dawal yi kon mën ngeen ko xaar waxtaan wu am solo la incha allahu rabbi ci àggale bi kon xaar leen ko.